saboor saar fanweer ak ñeent. aji sax ji du tànqamlu aji jub. ñeel daawuda. naa màggal aji sax ji saa su ne di ko sant fu ma toll. aji sax ji lay sagoo néew ji doole dégg bég. kañ leen aji sax ji ànd ak man nu bokk wormaal turam. maa sàkku aji sax ji mu nangul ma tàggale maak lépp lu ma ragal. ku yaakaar aji sax ji bég leer naññ gàcce du ko sëlëm. néew ji doole woote aji sax ji wuyu musal ko fu mu jàqe. ku ragal aji sax ji malaakaam yiir la di la wallu. mos leen xam ne aji sax jee baax ndokk lay yow mi ko làqoo. ragal leen aji sax ji yéen nitam ñu sell ñi ku ko ragal doo ñàkk dara. gaynde mën naa ndóol xiif nit sàkku aji sax ji ñàkkul lenn lu baax. dikkal doom déglu ma jàngal la ragal aji sax ji. ana ku dund neex mu bëgg a gudd fan ba gis ngëneel. na làmmiñam dawlu aay dawi fen. na dëddu mbon jëfe mbaax sàkku jàmm saxoo ko. aji sax jaa ngi ne jàkk aji jub di teewlu wooteem. aji sax jeey rëbb kuy jëfe mbon ngir dagge ko kaw suuf farturam. ku jub yuuxu aji sax ji dégg fu mu jàqe mu musal ko. sa yaakaar tas aji sax ji jege la. sa xol jeex aji sax ji wallu la. musiba bare naa dal ku jub aji sax ji musal ko ci lépp di ko sàmm ba benn yaxam du damm. musiba nag day rey ku bon te ku bañ aji jub yoon dab na la. aji sax jay jot ab jaamam képp ku ko làqoo yoon du la dab.